alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci ndigalul sunu kilifa a cheikh Abdul Fattah ñu ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér. ñu ngi yëkkati kàddu tàmbalee ko ci ab nuyoo ak ab ziyaar jëme ko ci Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu mën koo def te nu ànd ko ak moom. di ziyaar borom kër gi kilifa kër gi di Cheikh Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadinil Fadil di ñaan moom itam sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér moo ay rakkam yépp ak bokki taalibe yi Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Abdul Fattah mi nga xam ne mooy borom bis bii Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil. nuyoo boobu itam ñu di ko teg ci mboolem bokk yi nga xam ne teew nañ ci jataay bii waaye di ci jiitalit njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne bis bi seen bisa ci wàll yépp ndax bis boo xam ne bisub Cheikh Mouhamadul Fadil la Cheikh Abdul Fattah ci baaxam ak ci yaatalam jox ndigal Serigne Falilou mii nga xam ne moo koy taxawal ne ko at mu jot na nga ko tudde kenn ci njaboot gi mu tàmbali woon ko boobu ba fi mu ne at mu jot rek ñu ne bii yoon moom day mel ni bii moom xanaa moom mëntoon a jàkk muy dox ba yàlla dogal ren jii ñu tudde ko sunu kilifa gu tedd gii di ko xam ne macha allahu ñu bari umpale woon nañ ko ndax ak baaxam waaye ak saxam ci ndigal ak ci nekkam ci barab boobee nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil moo ko fa yóbbu woon bi sëriñ Chérif Hassan di wax léegi rek lu bari xame nañ ko ci jataay bi ci soxna Kunta mu baax mii ndax ñu bari dégg nañ turam waaye ñu bari ñu ko xam jëmm ji néew na te ca mag ña la bokk te macha allah bi mu fi jógee tax koo yàgg lool loola nag tënku ci ndigal moo ko waral waaye loolee day feddliwaat diggante bu yàgg bu sori muy diggante Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu ak taalibeem boobee soppeem ba Cheikh Ibrahima Fall waaye diggante Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Ibrahima Fall waaye diggante Cheikh Mouhamadul Fadil ak Serigne Chérif Hassan mii nga xam ne mooy borom kër gii nga xam ne njabootam gépp mën nañoo wax ni ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil lañ nekkoon ràññu ko fa lool nag murid yëpp fa ràññu ko am fay taxawaay waaye njabootuk Chérif Hassan moom ràññu ko nañ ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil doon gone teewut nga xam ca dara gàttub dégg-dégg teewut nga dégg ca dara ñu di jàmbaar nag lool ku ne maam Cheikh Ibrahima Fall rek moom mooy baabul muridin cër bii ko Cheikh Mouhamadul Fadil cëral te Chérif Hassan wax ko léegi doy na waaye Serigne Hamdi Khadi mii nag moom itam jàmbaar la te Cheikh Mouhamadul Muntaqa manees naa àbb ci kàddoom yu tedd yi mu wax ne jàmbaar des koy kañ waaye Serigne Hamdi Khadi ku mat a kañ la loolu nag day lu teew loo xam ne bis bu set ñu gis ko muy daara ju màgg ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Muntaqa yëkkati tam doon loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko defaloon sëriñ bi fu àdduna toll mu toll fa Cheikh Abdoulaye Lahad moo ko miire woon nee mu mel tudde ko université Cheikhul Khadim waaye mboolem ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu ku ci ne dox nga ci ay jéego def ca liggéey bu ràññiku bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñëwee nag bi mu ko yëkkatee Serigne Amdi Khadi da cee ràññiku lool kon bu cër bu toll ne soxna Kunta nekkee ca kër Chérif Hassan tey ñu tudde ko bis bu màgg bi ci ndigalul Cheikh Abdul Fattah waaye njabootuk Chérif Hassan ñooy njabootuk soxna Kunta ci ndigalul Serigne Amdi Khadi yi ñu ñëw teewal ko fii kon ci turu Cheikh Abdul Fattah ci turu Cheikh Abul Baraka nga xam ne doyoon na misaal ci diggante kër maam Cheikh Ibra ak kër Cheikh Mouhamadoul Fadil Cheikh Abul Baraka doy na ci misaal kon Cheikh Abdul Fattah bu joxee ndigal
tur yi di yegg si baag si ci soxna Kunta mu màgg mii waaye mu demee na mu demee foofee ñu ñëw teew fi kon danañ leen jottali cant yooyu ak kañ googu sax laay wax ndax cant gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko yore moo koy def waaye ab taalibe nag sañ naa seedeel mbokkum taalibeem jëf ju rëy joo xam ne jëf na ko ci sëriñ bi te Cheikh Mouhamadoul Fadil mi nga xam ne moom bis bi dafa niroog maam Cheikh Ibra lu bari mooy dañoo bokk ku ñu bëgg wala dañoo bokk ku ñu seey Cheikh Mouhamadoul Fadil moom daf ne woon du doom ju bëgg a doon waajuram du taalibe bu bëgg ñu seexal ko daa bëgg a seey ci biir sëriñ bi rek fa mu jëmee ko fa te Cheikh Ibra léppam sëriñ bee kon moom ñoom seen diggante mën neexatuta lijjanti kon ñu ngi leen di yóbbante ak cant ak ngërëm ak xaw ma nu ma koy waxee sax ci turu Cheikh Abdoul Fattah damaa yaakaar ne nag dañ koy jaare ci Cheikh Abul Baraka mi nga xam ne buñ ko tegee ci loxoom kon tegu na ci loxob njabootu maam Cheikh Ibrahima gépp kon diggante bu ràbbaloo la boo xam ne ji ëpp naa jéem a lijjanti sax waaye daal taxawaay bi nga xam ne Sëñ Amdi Xadi doon na ko def njëkk muy tooge jataayu maam Cheikh Ibrahima waaye bi mu ko toogee it nag dafa mel ne loolee daa yokk tey jii rek gis naa fa lañ yandu ñuy jëfee liggéey boo xam ne waxtu wu ne dañuy dollee yéemu ci Serigne Touba jaare ko ci njabootug maam Cheikh Ibrahima gii ci seen taxawaay bi Serigne bi wax na ko léegi mboolem Sëñ Saliou ko wax yiñ boole yëpp benn bu ci nekk buñ ko sëf bu ko nit doon def ñu ne doy na bu liggéey kon daal Cheikh Mouhamadoul Fadil Serigne Abdoul Fattah ni mu ko daan defee mooy sant mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak yow bis bi sant njaboot gi nga xam ne ñoo ànd ak yow bis bi sant mboolem koo xam ne jàpp na ci bis bi ndax bis bi ñëpp a ko bokk waaye ne la nag na nga feddali sag laxasaay moom dalay ñaanal di la soññi nga feddali laxasaay gi ndax doxin wi rafet na te am na njëriñ li fiy daje ci bokk ñi fiy gisee te gëjoon a gisee wax nga léegi lim bi ñu fi jàng ci alxuraanul karim te alxuraanul karim mooy léppi sëriñ bu mag bi waaye sa maam ju baax ji Cheikh Mouhamadoul Fadil it fonkoon na ko fonk gu ràññi ko ngir sëriñ Touba wax nañ ne ku mas a bind ab kaamil teg ko ci loxoom mu defal la li gën a rëy ci luñ mën a defal ab jullit mu yóbbu la màkk léegi la bari waaye ba mu koy def booba jafe woon na lool am na ñum yóbbu màkka ñu bari sax ñoo xam ne seeni at bareegutoon booba ngir teral alxuraan ci ñoom waaye ngir soññi ñi topp ci ñoom ngir ñu fonk alxuraan te nangu ko jàng kon loolu ñu fi jàng ci kaamil rek doy na sëkk yàlla nangu ñaan yi te Cheikh Abdoul Fattah sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér di ko sant man du ma ne man ndax loolu xëy na mënee su ko wax waaye njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadil day kenn ku ci ne day mel ne kooku moom cër ba mu am ci moom keneen amu ko ci te loolu yàgg na loolu yàgg na ban doonee tu tànk la ko tàmbali woon ba nëga ni bis waxtu wu ne loola day yokk kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi di ñaanal kilifaam gi Cheikh Abul Baraka mu yàgg fi te ànd ak wér ak mboolem magam yi ak mboolem rakkam yi ak mboolem njaboot gi di ñaan képp ku fi teew lépp loo fi indi ci yitte yàlla na ko sunu borom faj képp ku fi indi tawat muy jàngoro yàlla na ko sunu borom saafara ci barkeb Serigne Touba ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Fadil di ñaanal njabootuk soxna Kunta ndax nun day wax dëgg dollikuwaat nañ tey ci bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Fadil lii rek jar na woote jotaay bi at mu jot des na ci dolliku fàttaliku ci ku baax ñaanal ko waaye nag xamaat ci taxawaayam boobee waaye wane ko ngir itam ñu mën cee roy ngir mën a defaru ndax ñoom day nekkin wii ak li ñu wax ci moom day lu mat a wade ci jamono ji la léegi lu mat a bàyyi xel la lu mat a def royukaay la lu mat a jàngale la ndax ñenn ñi dañuy dem ba jàpp ne royukaay amatul fekk te ren léegi la gën a bari xëy na dañ leen a wanewut nañ leen war a wanee waaye royukaay yi doy na fi sëkk te buñ ci royee moom fa danañ mën a rek àgg foo xam ne macha allah kon ñu ngi sant bu baax a baax di gërëmaat Cheikh Abdoul Fattah di ko ñaanal di feddali sunu topp ci gannaawam ni mu toppe ci gannaaw kilifaam bi di ko xamal ne lii mu ni def loo itam ak cant lañ ci am ndax lum nu digaloon rek lu mu doon itam fa mu ko waxee incha allah na mu ko bëgg lañ koy defee waaye lii moom daa doon loo xam ne nag dañ ko cee santaat cantuk boppam tey ñaan mu yàgg lool di feddliwaat sunu laxasaay ci rek fas yéene doon taalibe Serigne Touba yoo xam ne fas yéene li Serigne bi digle rek ñu nekk ca ñaan itam ba la muy tere kenn dunu ca seen te la muy digle mooy le borom bi subhaanahu wa taala digle
lam tere mooy bi borom subhaanahu wa taala tegle tere. yal na nu ko yàlla fayal, yal na nu ko yàlla fayal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amiin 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 jërëjëf Mbacke.